waaw mbokk yi nag leen di nuyu te di leen nemmeeku vidéo bi ngeen gis léegi Brut def ko mi ngi ci wane mala yi nga xam ne dañoo am mélanine maanaam yi nga xam ñoo nekk ci àdduna te seen der ñuul wala seen kawar ñuul ñu am mélanine moo xam gis nañ mu lim ci picc yeeg mu lim ci ganaar yi nga xam ne ñoo am mélanine pour lim ci yenn segg yeeg wala yenn jëse yi nga xam ne ñoo am mélanine ndax mélanine gis nga ni ko nit ki di amee wala ni ko yenn nit ñi amee seen ba tax seen der ñuul wala seen kawar ñuul noonu la ko yenn mala yi amee mala yi nga xam dañoo ñuul comme segg yeeg panthère noire ak ñoom seen noonu la mel ni wute boobu amee ci nit ñi noonu la amee tamit ci mala yi moo tax mu koy ñu wane ko ci vidéo bii nii ba ci wax ne mélanine mala yi nga xam dañ koo am dañu gën a seetlu ñoo gën a ëpp lu ñuy dund que mala yi nga xam ne amuñ mélanine dañ ma leen tuddee albinisme. moo tax Carl Barnes di ab bindikat jëm ci mélanine ci téereem boobu tudd de mélanine de chemical key to black business ci xëtu juróom fukk ak juróom muy wax ne bu nu boolee loolu lépp jàng nañ ci ne mélanine dafa di melokaanu ndat maanaam substance chimique bu yànj buy doxal daanaka lépp lu aju ci dundu nit maanaam ci dundu nit mélanine dafa bokk ci lu koy doxal mën nañu koo gis ci sunu cër yu bare ci sunu yaram ak it ci kéew mi nga xam nit ki ci lay dund maanaam ci environnement bi nga xam ni nit ki ci la nekk ndiki dex yu ndaw yi wala taataawu ndox yi maanaam ruisseau yi nga xam day jóge ci géej wala mu jóge ci dex wala ci suuf si wala ci gàncax gi ak it ci mala yi loolu muy firndeel ne vidéo bi Brut def léegi te xamtu dëggal ko ci ne am na ci yu bari ci mala yi dañoo am mélanine ni ñu ko amee itam te wuute bi am ci seen diggante yenn mala yi ko amul noonu la amee tamit ci yenn gàncax yi ndax gàncax yi daf ci am benn substance bu mel ni mélanine bu ñuy wax chlorophylle boobu mélanine njëriñ li nga xam da koy def ci ki nga xam da koo am moo xam nit la wala mala la chlorophylle bi nga xam ne mooy andi wala moom mooy tax gàncax gi na tax maanaam am wérgu bu verte njëriñ boobu chlorophylle di def ci gàncax gi njëriñ loolu itam la mélanine di def ci mala bi wala bi def ci nit ki te am na ci ay gàncax yi nga xam ne ñoom dañoo am mélanine bu ci mel ni benn champignon bu ñuy wax mycète champignon bi ci kawam dafa am mélanine kon mélanine njëriñ bi nga xam da koy def ci nit ñi di ko def ci mala yi njëriñ boobu itam la chlorophylle am ci gàncax yi ndax chlorophylle boobu noonu day xëcc moom itam ceeñoru jant bi di am lu mu toggale ci gàncax googu ba gàncax gi mën a am njëriñ ba yenn ferñeent yi ñeenti gàncax gi wala garab gi mën koo am njëriñ loolu itam la mélanine am ci nit ki te mélanine am ci mala yi moo tax Brut ci jeextalu vidéo bi ñu gis ne muy wax ne ñi nga xam ni wala mala yi nga xam ne dañoo am mélanine ci seen der wala ci seen kawar dañoo seetlu ni ñoom ñoo gën a yàgg lu ñuy dund que yeneen mala yi nga xam ne amuñu mélanine loolu dafa am lu ñuy firndeel te am itam lu ñuy dëggal ci wàllum xamtu ci yi nga xam ne xam nañ ko wala yi nga xam ne dese nañ koo xam lu jëm ci njëriñu mélanine waaye Carl Barnes itam ba tey ci téereem boobu wala ci xët boobu mi ngi wéyal di wax ne mélanine da lay muccal ci yenn ci feebar yu metti yi ak yu ndaw yi nu ñuy gisee ak ni ñuy dundee ci àdduna wala ci kaw suuf bi dafa wute ndax melokaanu mélanine ci mën a wàññi mettit ak gànjoroom maanaam mi ngi wax ni mélanine njëriñ li nga xam ne mën na ko am ci nit ki bu amee mettit ci yaram wala mu am ak gaañu ak ñoom seen lu ci mel ne yenn góom yeeg yooyu mélanine ci njëriñ yi tax mu mën a wàññi mettit boobu wala góom bi mën a suulu bu weesoo loolu tamit itam mën na la muccal ci yenn feebar yi nga xam ne feebar yu mag la wala yenn feebar yi nga xam ne feebar yu ndawaani la mën na la ci muccal waaye itam mu wax lu am solo ci xët boobu di wax ne nit ñi wala ñi nga xam ne ñoo am mélanine ak ñi nga xam amuñu ko ni ñuy dundee ci kaw suuf day wute
ndax ki nga xam ne am na mélanine ak njëriñ li mu ko mën a andil waaye itam ki nga xam amu ko njëriñ du ma ne sax loraange wala njëriñ waaye seen dundin ni ñu war a dundee ci kaw suuf day am ak wuute ba ci xëtam boobu muy woy di wax ni njëriñ yi muy lim yëpp mën nga koo ñàkk bu dee mélanine bi dafa nekk ci kéew moom mu warul nekk maanaam nit ki nekk ci environnement boo xam ne waru faa dund wala dundinam jagul su boobaa mélanine bi day doon ak loraange ci yaramu nit ki loolu nag day firndeel vidéo bi nga xam ne defoo nañ ko ci fan yi la weesu jëm ci mélanine defe naa war nañ ko mën a seetaan ba tey bu dee seetaanagu leen ko vidéo baa ngi nii dee da xaaral ba vidéo bi jeex nga dem seetaan ko bul bës léegi muy wax ne mélanine bu fekkee da nga am mélanine te sa dundin jagul wala sa dundin bokk la mbindaar bi maanaam nekkul dundin bu naturel li ngay dundee ak ñoom seen kon mélanine boobu nga xam ne njëriñ la war a doon ci yow su boobaa loraange lay mujj doon ci ki nga xam ne dafa am mélanine te ki nga xam ne sax moom moo amul mélanine ci yaramam kooku sax mën naa tane waaye yow mi nga xam dañ koo am te ñàkk a xam ni ngay dundee loolu mën na laa andil ay loraange yu métti ak njëriñ li nga xam ne waroon na la ko andil kon mélanine mënees naa wax ni paaka ñaari wet la benn bi mën naa doon lu baax def lu baax benn bi mën naa doon itam luy yàq nit ko luy andil loraange ci nit ki waaye boo bëggee xam mélanine njëriñ li nga xam ne mën na koo def ci nit ki ak mélanine noo mën a def ba sàmm sa mélanine dinañ def ak vidéo ngir waxtaan ci ak yéen ci fan yi di ñëw du yàgg ngir leeral leen dëggantaan leen njëriñ dëggantaan la mélanine mën a def ci nit ki ci loo xam ni ñu baree bari dañ ko umpale wala ñu baree bari xamuñu ko waaye itam mélanine dëggantaan lan mooy mélanine ci boppam ndax ku ci nekk ci ñun yow mi di seetaan ak man mi di wax war naa xam lan mooy njëriñ mélanine dëggantaan xam lan mooy njëriñam ak xam lan mooy loraangeem ci ni ñu war a dundee ci kéew mi ak ñoom seen di leen jaajëfal bu baax